Assalamualaikum gay, assalamualaikum gay. Dama bëgg ki di oustaz Iran Daw. Ki di oustaz Modou Fall. Oustaz yépp noppal na li ci wéru koor gi. Bayi leen ma tontu man Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass, da nga bëgg jaxassé diiné ji. Da nga bëgg yaq diiné ji man duma ko nangu. Ban shariha mo la jangal né am nga droit ëmbël jaboru jamor. Ëmbël ba paré mo wax la né nga am nga droit ngent ko bu la nexé nga yobbu dom bu la nexé nga bayiko ban shariha nga ko jangé ëmbël jaboru jamor nga né mi ngi ci shariha lolu amna fan nga ko jangé ban shariha mo la jangal lolu alquran daf né wala taqrabu zina bu len djégé ndialo waxuma lak ngén diko lal wala taqrabu zina ndax innahu naka mom ndialo kana nek na faxisa den def ju ñaw kon ndialo baxul motax bo ndialo wé té nga am jabar han dano wara gas jambu bamu xoot djel say tank dugal ko ci saku dal lay def ci kambu gi sul la bamu dess sa bop bi ñu lay sanni ay xeer ba nga dé shariha rayna la bo amé jëkër non bo amé jabar non bu fekkenté né nak ay salibaté ngeen dal leena wara door ku nekk ci yeen témer yar té témer yar yi dañ koy ansolé waw li la shariha wax kon ahmed aidara arrêtel yeneentou bi delu ne ndialo mi ni commencé wa nazara kholante bo len kholante we yeen ñaar fan l'islam ñew moy muñ nga re mu re fofu xam nga day tang fa kalam ndoga ñew moy lat wax gi neex ja papa mon papi ñom mo charbon de bois a dama la gis rek bëgg la da nga yob sama loloy fa kalam lolu nak bu amé fa mawidun day ñew mawidun moy rendez-vous ci arab mawidun moy rendez-vous rendez-vous bu amé ahmed khalifa deglu ba rendez-vous bu amé fa liqa dajé dajé nak ku ne xamna la fay xew yi lu jaram moy sulla li moy ndialo mais ben téré shariha jangale wul né manam am nga droit ëmbël jabaru jambar foko tek way sé hunta way